fan yi passé assemblée nationale mbok yi fi jogé won pour défer jikko yi numu tuddu association la xawma numu tuddu hein andu sam jikko yi c'est dommage am luñu nakari ñun ñep assemblée nationale dégg na am ñu ni code bi prévaron na lolu man leen seen code bop la ak seen loi bop ñu dicté leen ko ci France way affaire ngor jigen mom alquran neena wama qawmu lutin minkum biba'id wama qawmu lutin minkum biba'id yene gi jëm nak ci ay voter yene lay waxante le jeune surtout rewdi kenn ci ñi nek fofu momuko yene yene ko mom yene ko yore ji ëlëk képp ku dem wotel nit tamu lank ci pétition bi ñu doon wax ngir jëm yalla ak yonenti bi boko voter le ëlëk yowmal qiyamati di nga dajje ak sa borom mu rëkk sa ndik ma leen ko wax li ci dess nak itélu ma affaire politique ça m'intéresse pas waye ci jikko yi ñi wax la wax dama ni li ñu bañ ni assemblée prévoir nako mani len c'est pas vrai loi yoy ñun nangu wuñu ko ñun en tant que julit la wax lank nañ ko parce que lepp tuba be len ko dicté ñu bind ko photocopie sax lañu def pratiquement kon yeen jeune yi na ngeen bayyi seen xel bu baaxa baaxa baax ci ñi ngeen di voter li ëllëk ce sera dans quelques jours le 23 là képp ku ci wotel ko xamni lañuy sakku bobu ba légui ci affaire ngor jigen ñu lank ni ñom duñ ko signé nangu wuñu ko nga jël carte dugalal leen ko bu yowmal qiyamate bu yalla di régler affaire ngor jigen fi ci sénégal dinañ la wo nga nek témoin al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun bayi leen xel ci lolu yeen le jeune lay waxantel man politiguma man bañ nañ ko sax ba dañ may lu ne lay deg safu mana ndax ku yek ci ñay ba wacc ko lo gisati mu tuti ci sa kanam te damay ñaan yalla yalla buma soppeku ci ni ma mel option la mom la japp buma ñepp doon bayyi ma dess ak yalla inshallah taala buma ñepp doon bayyi ma dess ak yalla man je préfère dess ak suñu borom ndax bam mo bindé ba légui ken fekk ko ci li jotta jaar ci sama loxo bay mom la ko yalla santone rek bamu ci paré nenako kay nga noppalu bay mag nak sa way legui lu mu defati rek ma bind ma dund ak mom 40 ans situation bu ne ma traverser ko pour bëgg lu metti rek nak mom la bëggoon man boba jamono ma bayyi bamu dugg suuf may ut leneen di top ay nit nan li la ak li la ak li la kon nga xamni duma nit xalaatuma ko sax yi ñi def yeb itéluma safuma sax man xam nga ma yassine luma intéressé na am sama ciébu gédji rek ak lan sama café guma nan sama sucre suma banké ba bank am gerté tiaf lég lég soxna awa défar ci lu bari yoné mako ma boxam ci yey ba sama xol sédd nan kaasu ndox bu sédd guuy dem teddi paré na ci koku nak boko dé fiir do ko mëna gis ñun dafa am fu ñu jaaralé té du fenn fu dul ko Serigne Hadi Touré radiyallahu ta'ala anhu sama gor gogu yalla ñu ko yalla fayal sa buma xeye suba ñaanal ko ndax sa buma xeye suba deglu sama alquran mahmoud khalil al-husari tay ala imran la tollu te luma jang ci ilmu tajwid fasture la ko jangé